أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترسل برشده إلى يوم الدين. يا على دار الأرقم yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaara di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala di sàkku yéen ñaan. ñu ngi ci juróomeelu bind ci sootu Maaydaat. suñu borom ni naan nu ansal naa wàcce nanu tawraat fiiha nekk na ca uddan ak njub wa noorun ak leer. waaw nee na yaxkumu di atte biha ci mun na biyoona yonent yi ci bannu Israil li tàmbale ci Muusa ba egsi ci yonent yàlla Isa. lu fi yàlla yónni rek ci tawreet mooy seen sariya. àlla si yi nga xam ne aslamoo tuub nañu wommatu nañu. waaw en xaadu li la seen aado ñeel na gaa yi xam yowatu nañu wa rabbaan yoona ak rabbaan yoona yi way yar ñi. waa ulamaaw yi nga xam ne nit yàlla lañu. wala axbaaru ak foore yi. nee na bi ma tox fi soo ci la ñu leen wattuloo ñu dénkoon leen ko. yàlla dénk leen ko min kitaabillahi ci téere yàlla bi ñu yar ci seeni nit. gis nga yonent yi am na nitu yàlla yu leen nuru. li nga jàng ba xam yàlla subhaanahu wa taala bëggandiku soo ko jàngalee ñi nga xam ni danga leen a yar daañu xam yàlla ni nga ko xamee. wakaalu ñu nekkoon ba tey suadaahu di way seede ni dëgg la. fala tax soo naasa bu leen ragal nit ñi yéen yahuud yi ci feeñal li nekk fi yéen ci melo yu Seydina Muhammad ak atay jam. ragal ni bu ngeen ko feeñalee rek nit ñi doon leen di topp dootu ñu leen topp. nee na bu leen ragal nit ñi na ngeen ma ragal man yàlla subhanahu wa taala ba feeñal màndarga Seydina Muhammad atay yépp itam ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen koo génne. wala tasaru bu leen jënde bu leen watte bi aayaati samay aaya sama nañ ji xale leen ko néew ci àdduna. maanaam li ngeen di jële ci nit ñi bu mu tax mukk ngeen nëbb dëggu yàlla. wa man lam yaxkum ko attewul bi ma ansalallahu ci li yàlla wàcce foo laay ko yéega amul kaafirun way weddi lañu yàlla. bur yàlla nee na wakatam naa farataal nanu moo tax yonent bi nee na woon attekat yi ñett la, ñaar ñi safara kenn ki àjjana. ki nga xam ni xam na dëgg di atte dëgg moom doo ngay dem àjjana, waaye ki nga xam na dëgg ñu neexal ko mu jàng safara. ki xamul dëgg di atte ngir bëgg daraja moom it safara. wakatam naa farataal nanu alayhim ci ñoom ci banni Israila fiiha ci tawraat ana na so naka bakkan daañu ko rey bi nafs ci mu rey bakkan bu ko reyee. bakkan daal daañu ko rey ci mu rey bakkan. wala ay na bët daañu ko tuur bil ay ni mu ci mu tuur bëtu jaambur. walaan fa nee na bakkan daañu ko dagg xëtt ko bilaan fi ci mu xëtt bakkanu jaamur. wal usna nopp daañu ko dog bil usni ci mu dog nopp jaamur. wa sin bëñ nee na dañu ko buddi bi sinni ci bëñ. waaw loolu la. wal juróoxu jam-jam yi nag ci ñaaraan yu xisaasu neen lu ñu xisaasu dañu koy natt bu jàppande lu mel ni loxo wala tànk wala sàkkara kiñ ko daggal ñu def ko noonu moom itam. waaw bu fekkee itam ci xóot-xóot ba la ñu seet ko ba tey noonu. fa man tasaddaqa képp ku dëggal bi ci moom xisaas mu jàppandal ko ci boppam yoon jot la nga jébbal sa bopp foo mu kafaaratun kafaara la loxo ñeel ko li ma ataaw ci lim dikkee ci bàkkaar. ku yoon jot nga joxe sa bopp nangu ñu teg la liñ la war a teg yàlla jéggal na la sa bàkkaar. wa man lam yaxkum képp ko attewul bi ma ansala ci lim wàcce allahu yàlla ci xisaas li ci yàlla atte ci lu waay def nañ la ko def
fo ulaayika yooyu gaa umul saalimoona way tooñ lañu wa xafay bur yàlla nee na tofal nanu ala sarim ci jeexiti yonent yooyu bi isa ibni mariam gis nga bi attey tawrat jeexee rek injil daal di ñëw ànd ak isa musaddiqan muy aji dëggal li ma bay ne yedday li nekk ci diggante ndendam mina tawreet ci tawreet waa tey naahu jox nan ko al injil fii nekk ca uddal ak njëpp moom itam wa noorun ak leer waaw luy leeral ay atte musaddiqan tey dëggal li ma bay ne yedday li nekk ci diggante ndendam mina tawreet ci tawreet ngir li ci nekk ci ay atte wa uddan akuk njub wa mooy satan akuk waar nee na lil muttaqin ñeel way ragal ñi yàlla wala yaxkum na atte ahlul injil waa injil mooy téere bi yàlla joxoon Isa bi ma ansala lim wàcce laaw yàlla fii ci moom ci ay atte nee na wa man lam yaxkum ko attewul bi ma ansala ci lim wàcce laaw yàlla fo ulaayika yooga umul fasixoon ñooy way génn topp ay saay-saay leen wa arsalnaa wàcce na ilayka ci Muhammad alkitaaba téere alquran bi làq ci dëgg nee na su ko defee ñuy atte musaddiqan muy aji dëggal li ma bayna yaday li nekk ci diggante ndendam nee na minal kitaabi ci téere bu muhayminan te aji seede alay ci moom waaw fahkum atteel baynahum seen diggante bu ñu ñëwee fi yow bi ma ansala ci lim wàccee allahu yàlla ilayka ci yow wala tattabi bul topp ahum seeni bànneex ama jaaxaka ci xam dikkal na la min àq ci dëgg li kullin ñeel na képp jaal naa def na minkum ci yéen nee na siratan maanaam sariya wa min haajan akum ngir waaw moo xam ni muy wàllu diine walaw shaa allahu doonte sooban na yàlla la jaalakum na def leen ummatan ngeen di xeet waahidatan bu di benn ci benn diine walakin waaye yàlla teqane leen li yabluwakum ngir mu solo leen fi ma ataakum ci lim leen dikke ci wàllu sirk ci wàllu sariya fi ma ataakum lim leen dikke mina saraihi ci sariya yi wuute waaye liyansural muti minkum wala si fastabiqul xayraat jëkkante leen jëfu yiw ilallahi jëm ci yàlla fa yunabbihukum mu solo leen bi ma kuntum li ngeen nekkoon fii tax téléphone di wute bu yomal xiyaame ñooñ téere bu nekk xeet wu nekk borom bi tabaraka wa taala dana leen atte wa anihkum atte leen luy mbir te mbir atte leen baynahum seen diggante bi ma ansala lim wàcce laahu yàlla wala tattabi bul topp ahwaahum seeni bànneex waaw bu leen topp de waxsarhum na nga leen wattu an yeftinooka maanaam ñu réeral la ñu bañ laa réeral an baadi ma ansala wàcce la ci leen li yàlla wàcce ilayka yow fen tawalaw ndéem dëdd nañu wàllif atte bii nga xam ne moom laa wàcce woon ci ñoom ci mooy bi ma la jox waaye mu xamal ne annama yurid na xamal dana nammallaahu yàlla an yusibahum mu jot leen ci mbugal ci àdduna bi baadim sunubihim ci leen ci seen bakkaar yi bari nay tartar yoo xam ne ci àdduna yi dal nit na muy dunde ci wàllu àqu yàlla moo tax wéy na kasir naka lu bari mina naas ci nit ñi la faasixoona wallahi way saay-saay ñu génn topp lañu bur yàlla nee na afa ukmal jaahiliyati ndax ci atib jaahili yëpp xoona la ñuy sàkkoo afa yëpp xoona ndax dañuy sàkkoo ukmal jaahiliyati atib jaahili waaw ba nga xamee ni dëdd nañu istifaam inkaariya la wa man ahsanu amul ku gën a rafet minallahi ci yàlla ukman atte li xaw mi ñeel nit ñi nga xam ni yuuqinuuna daañu wóolu kon ku dëdd atte yàlla subhanahu wa taala dem ci yeneen atte rek nañu xam ne kooku ku dëdd ku moy yàlla subhanahu wa taala la yaa ayyuha llazina am yéen gaa yi gëm laa tataxusu bu leen jàpp
al yahudi wa nasara awliya def leen ay kilifa xaritoog ñoom baadum leen ci awliya baat ñooy way méngoo lenn nee na ngir bennoo giñ bennoo ci wàllu kéefar wa man yatawallahum képp ku leen méngoo minkum ci yéen fa innoo naka moom luy mbir minum mi ngi bokk ci ñoom inna allaha naka bur yàlla yahdi du jubal du gine alxawma nit ñi saalimiina way tooñ ñi sama bàyyi nee na ma radiallahu anhu yaay ma wax na ko ni sëñ Tuba radiallahu anhu ci yonent bi addis bi mu wax man tasabbaha bi qawmin fa innahu minhum kuy nuru nit yaa ñoom a yam nee na mag ñi da leen a ma sa sant ñuy liggéey néegi jamono boo xamee ni nawet a ngi bëgg jot yàlla dogal nag benn bëtóor boo xam ni bàngonoos ma ñuulitu xadd bi da ko ñuulal ba mu ñuul mu daal di génn rek ñu ni wun ko bàngoog daal di koy rey ba ñu ko reyee ba pare nag ndekete du wun ko bëtóor la mu ni lu tax ngeen rey ko waay ñu ni dafa nuru li nga xam ni mooy ab wunk mu ni kon moytul leen ma nurulu képp kuy nurulu aw nit yaa ak ñoom yéen a yem waaw kon la dal unk ba rek da lay daal di dal wallahi suñu borom nee na inna allaha naka bur yàlla waaw baadum awliya baad wa man yatawallahum fa ku leen méngoo minkum ci yéen fa innoo naka minhum mi bokk ci ñoom inna allaha naka bur yàlla yahdi du jubal alxawma nit ñi xam saalimiina way tooñ lañu fatara da nga gis la si ñi xam fi xolo bi nekk na seen xol maradun nee na feebar te mooy lu mel ni bànnu xoreysata ak lu mel ni nafiq rek waaw wisa xatalta xureysa xatala xureysa xatilan min banni nadir ontohum miatan wa arbaina waaw nee na bu fekkee ne dañoo rey ku ñu rey dañu leen daal jox nee na téeméer ak ñeent fukk wasxan fa xaal wax lahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hukum atte leen dima ana hukum atte leen ana dima al xureysata naka dereti waa banu xureysata ka dami nadir naka deretu banni nadir rek la ñooyam nañ leen atte liñ leen war a atte li ahadihim waaw est-ce que waaye ñoom ñaari atte lañu xewaloon mooy li am rek ci tabarkalla réew yi ñaari atte baadoo la nañu ko atte la war ci moom nañu ko def bu dee koo xam ni nag dafa nekk koo xam ni ku tedd la ci niñ koy gisee su ko defee ñu atte ko atteb kilifa waaw nee na ñu bëgg nag yentu sa atte nañuy atte yàlla ne ko nag déedéet la ñu bëgg daal mooy réeral la waaw la ñu bëgg mooy réeral la waaye bul ko nangu de atte benn la rek yàlla subhanahu wa taala moo ko moom nañu atte ba xam ñëpp ñoo ko bokk waaw dégg suñu borom tabaraka wa taala ba tey ci seeni bon mu ne inna allaha naka wóor yàlla yahdi du jubalal xam ni ñi saalimiina ñu yooy tooñ fatara danga gis la si ñaxa fi xuloo bi nekk ni seen xol maradun feebar nee na mooy doy di pas ka Abdullah ibnu Ubay nafiq yu saadu ni ñuy gaawantu fiim ci ñoom ci méngoog ñoom yàquloo ñu wax ni di ngàntulu naan boo gisee ñu leen topp ndax saa dana ragal tusiibanaa mu jot nu daa'iratun xew-xewu jamono bu aji wëndeelu bekkoor am su ko defee li nga xam ni mooy ndimbal mi ñu daan ndimbal bu ñu leen toppatul rek dootuñu ko am maanaam wala ñu not nu wala mbiru mu amat matul su ko defee
ñu jëpp nu ba dund yi ñu daan dimbalee doon ñu ko jox loolu aka bari ñu mu réeral ci waa lislaam faasa jombullahu yàlla an yaatee mu indi bil fat ci ubbite ci wàllu xéewal ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dëggu leen aw amrin wala mbir min indi bu tukkee fa moom bu xotti li nga xam mooy suturay naafeq yi ñu am gàcce fa yusbihu ñu daal di xëy ala ma asaro ci li ñu nëbboon fi anfusihim seen bopp nee na naadi min di way roccu wa yàqu lu dana wax nee na la si ñu amono gëm nañu ñeel leen ci ñoom waaw bu seen sutura xotti ko ñuy wax ci yéemu naan a awulaay ndax ñii la si moo ñu xam ak sama waatoon nañu billaay ci yàlla jaada ay maanim seen dayoo ngiñ ya xaate ci adim innahum naka ñoom la maakum ñi ngi ànd ak yéen ci diine qaala taala yàlla ni abitat yàqu na ay maalum seen jëf ja faas boo ñu xëy ñu mujj jëf yow yee ñu jëfoon yépp la jiitu lii yàlla yàq na ko xaasiri ñu way perte ci àllaaxira yaa yolli sa am yéen gaa yi gëm man yartad képp koo xam murtad na jóge ci lislaam minkum ci an diini walif diinim dem ci kéefar képp koo xam murtad na loolu nag ixbaarun xibaar la bi ma alima allahu taala ci yàlla xam li yàlla xam ni am na ñoo xam ni daañu murtad baada mawti nabi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi yonent bi génn àdduna am na ñu bare ñoo xam ni murtad nañu jóge ci lislaam ndax dañu cee duggoon rek ngir li nga xam ni mooy ñàkk pexe waaw waaye nag tabarakallah bokkoon na ci musalituma kasaab bokkoon na ca waaw ako nitam bokkoon nañ ci ñi murtat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musalitum kasaab doona na koo xam ku doyoon war la bindoon na ila rasulillahi bindoon na leetar ci yonent bi ni min musalimatun rasulullahi ila muhammad rasulullah ako mën a caaxaan mi ngi jóge ci musalima yonent bi yàlla jëm ci muhammad rasulullah amma baadu ginnaaw loolu fi innal arda naka suuf si niswa lii genn wàll gi maa ko man musalima niswa genn wàll gi làkka ñeel na la fakataba ilay rasulullah yonent bi tontu ko ni min muhammadin rasulillah ila musalimatil kazab mi jóge ci muhammad ndawal yàlla jëm ci musalima mi nga xam ne fenkat la ama baadu fii na arda naka suuf lillahi ñeel na yàlla yoori suha dana ko donnal man yasa ku ko sob min ibaadi ci jaam ñi wala aqibatu ak mucc nag lil muttaqin ñeel na way ragal ñi yàlla waala ka faatu moom musal fi xilaafati abi bakarin ci xilaafa abubakar siddiq ala yaddi wax si xulaamu mot ibnu adiin ci loxol wax si bi nga xam ne xaleb jaam mot ibnu adiin la xaatul am sa tiki reyoon am sa moo tax bi ko wax si reye bi mu reye musalima fa kaana yaqul nekkoon na di wax ne xataltu rey naa xayra naas yi ngeen ji nit ñi fil jaahiliyati ba ma nekkee ci jaahil yéefar wa sharra naas yi yàlla baaxee ba ma rey ki yées ci nit ñi fil islaam yi ci lislaam kooku murtatoon na xoola ñaare wet maa yi benn mënu cee ñàkk moo tax dogal moo wóor reyoon na am sa ngir nag bëgg rek ñu libéré ko mu gore waaye bi mu tuubee tabarkalla dugg ci lislaam ci la rey musalima bi murtatoon ginnaaw Seydina Abubakar wa banu asad murtayum xawma talaata ibnu xuwaylid tanabbaha moom woote na ak yonent fa baasa ilayhi rasulullahi yonent bi yónni ca Xaalid ibnul Walid la te yónni fa qaatalahu mu xeex moom fan asama mu daw baadal xitaali ginnaaw xeex wa ila Shaam suma aslamatu mu tuubaat baada salika ginnaaw loolu
waasuna islaam mu rafetal islaam dégg nga yépp wa sabu laati ak juróom-ñaar fi xilaafati abi bakrin as-siddiq ñoom itam murtad nañu xasaaratu xawmu oyeynatu ibnu isnin alxasaari dégg nga wa xatafaan xawmu xurrata ibnu salamata alxusari wa banno suleyman wa banno yarbu xaw malik ibnu burayda al yarboy ñi murtad daal ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul num toll rek waaye gis nga Abubakar moom bu mu ñooñe daal yëg xeex ak ñoom bañ xeexee ak ñoom moom Musaylima ba Abubakar xeex ak moom ci xilaafaam ñaari at yi mu toog ci la wax si yu rey ki nga xam ni mooy Musaylimatu Kasaab waaw daal di sant yàlla lool nag ndax bi mu reyee ku reyee ni am sa ba mu dee yéefar léegi bi mu duggee ci lislaam yàlla baaxe na ko mu rey kàccoor bu bon bu reyee ni Musaylimatul Kasaab waaw kon suñu borom nee na bu ngeen murtatee fa soofa yaati xarsan naa di kellaahu yàlla ku leen remplacé bi xamin ci nit ñoo xam yuhibbuhum yàlla dina leen bëgg wa yuhibbunahu daañu ko bëgg moom yàlla subhanahu wa taala waaw daal di junj ku mel ni ki nga xam ni mooy Abu Musa al Ashari kooku iranien la woon ku ne gis nga Iran dëgër gi ñu am asilatin way tàggatu lañu maanaam way sopp lañu lay firi alal mu'miniina ci way gëm ñi waaye aysati way jàgg lañu ñu dëgër lañu doon alal kaafirin ci way weddi ñi yu jaahiduuna daañu jihaad fi sabilillahi ci yoon yàlla wala yaxaafoon dañu ragal mukk lawmata laa'im yeddug aji yedd kama yaxaaful munafiquuna lawmal kufaar ni nafiq ragale yéefar yi leen di yedd saalika loolu fadlullahi nga ne la yàlla la yuti dana ko jox man yasa ku ko soob wallahu bur yàlla waasi aji yaatu la nga ne la maalimun xamaa kon la moom yàlla subhanahu wa taala wa bi man waalu kan moo ko yeeyo war na sala wàcc na la maa xaar ba ma waxee ibnu salaam abdullah ibnu salaam ya rasulallah inna qawmana ajaruna sun nit ñi kat bi ñu tubee dañ noo gàddaay ci la waxe ne innama walikum naka seen kilifa daal allahu yàlla mooy wa rasulu ak yonentam wala seen am noo gaay gëm la seen yoo xam ne yuqimuuna daañ taxawal salaata julli wa yootoona sakata ñuy joxe li nga xam ne mooy asaka wam raako ñuy woy rukkoo ñooñu moom ñooy ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa waman yetta wala ku méngoog laa yàlla wa rasul ak yonentam wala seen am noo ak gaay gëm fa yu'inuhum nee na wayen surum dina leen dimbali dina leen wàllu fa inna isballahi naka kuréelub yàlla subhanahu wa taala boobu ñoom alxaalibana ñooy way not waaw kuréelu yàlla ñaan ak yàlla ñooy not de waaw loolu mooy li am yaa yolle si am yéen gaa yi gëm laa taxuso bu leen jàppale si ñoo xam ne taxuso jàppale diinakum seen diina usaan ci yëj ñi yëj seen diine walaay ban ak fo mi ne la seen ñi nga xam oto kitaab jox nañ leen teere min qablikum seen jëkk wal kufaara ak yéefari om li yaa def leen ay kilifa wa taqoo laa ragal leen yàlla in kuntum dem nekk ngeen moom ni di way gëm waaw in kuntum mu'minin fi saadixin di way dëgg fii maanikum seen gëm wala si ne gaa xam saana day tum ndem woote ngeen ila salaati jëm ci julli bila saani ci noddu itaxaso ñu jàppe ko usaan ak yëjj wala iban ak fo yéeféer dañ daan def boo xamee ni bilaal nodd na ca Makka fan yañ fa jullee ñun yonent bi fan nga am xëti mu ñuul mi nga xam ni yuuxuy jëggi giléem yi muy yuuxu ni
nodd la ñuy sabote saalika lool jàpp ko bi anum naka ñoom xaw mun nit lañ laa yàqoon du ñu xellu waaye buñ seetantaloon baatu nodd daañu xam ni tabarakallahu kaddu gu am solo la goo xam ni yàlla ko wax yonent bi digte ko ay saabaam ñu koy wooteel ci loolu waaw dégg nga xul waxal yaa ahla kitaab al tanximuuna ndax da ngeen mbugal waaw al tanximuuna ndax da ngeen di mbugal mi naa ci noonu illaa an aamanaa lu dul gëm nañ billaahi ci yàlla maanaam du ngeen mbugal mukk mi naa ci noonu illaa an aamanaa lu dul gëm nañ billaahi ci yàlla wa maa unsila ak li ñu wàcce ilaynaa ci noonu wa maa unsila ak li ñu wàcce min qablu cëg jëkk wa maa unsila ak li ñu wàcce min qablu cëg jëkk waaw ci yonent bi yonent yi waan ak sarakum li gën a bari ci ñoom yéen faasixoon way saay-saay la ñuy génn topp ngeen waan ak sarakum faasixoon xool waxal ahlu nabikum duma leen solo di sëriñ ci li yées waaw min saalika ci loolu ngeen di bañ ak ngeen di naqarlu ma sobatan ak fay goo xam ne yàlla nee leen ko fay man ki nga xam la anoo rëbb na ko laahu yàlla waxaat ba mu mere ali ci moom wa jaala mu def minu ci alxiradata ay golo wal xanaasir ak mbaam xuux waaw dégg nga di soppi leen wa abada taaxut ak jaamukatu seytaane yi yëpp yàlla dencal na leen rëbb moomu waaw ulaayka yooyu gaa sarrun ñoo yées makaanan place waadal ñu gën a reer an sawaay sabiil ci yamook li nga xam ni mooy yoon wa wàcc nañ siraatal mustaqim ñoom isa jaakum buñ leen dikkale ñoom nafiqi yahud yi xaalu ñu amana gëm nanu waxa daxaloo te dugg si woon nañu nee na bil kufri ci kéefar woowum ñoom xat xarajo génn nañu min indikum ci tukke fi yéen multabisina bi làmboo kéefar wallahu bur yàlla aalam aja xam ne ma kaanu ci lañ nekkoon yaktumuna di ko nëbb yàlla xam na ndax bu ñu egsee ci yow Muhammad sala dugg si ni ay jullit lañu ba nga boole leen ci seen mbir sa mbir ñu xamal la déggal la génn ba laa fexeel bu ñuy génn wàcc nañ fa tuub ga kéefër la ñu génne moo tax bil kufri ci kay woowum xat xarajoo génn nañu tukke fi yéen làmboo kéefër wallahu aalam yàlla xam bi maakaanoo liñ nekkoon yaktumuna di ko nëbb yàlla nañ yàlla musal ci li nga xam ni mooy naafiq ndax bokk na ci seen jikko ya watara da nga ka seen lu bari minum ci ñoom yahudi yu saaro na ñuy gaawantu fil ismi ci bàkkaar waaw muy nar ak fen wala waane ak noono ak li nga xam ak li ak seen lekk suuxta ger muy lu xaram surtout ci atala bi sabon na maakaan li ñekkoon yaamaloo na di ko jëf moo tax jullit war naa moytu loolu law laa yeneehum lu teewoon mu tere leen rabbaan yoona seen nit yàlla yi seen borom xam-xam yi jàngoon te yar nit ñi ñu wal abaaru ak fóore yi an xawlim ci seen wax yi bakkaar waaklim ak seen lekk ga soota li nga xam ne mooy ger la bi sabon na maakaan li nekkoon yes noonu di ko jëf ñee njaboot yi def ñu leen war waaye kilifa yi seetaan ñu nekk ci loolu rek ñoom it ñoo gën a defadi li leen war waaw kon waa Daaru Xam fii lañu yem incha allah ba beneen asa bayaanu linaas wa uddanu mooy suñu muttaqin sadaqallahu l-aziim
wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim